kon su may ñëw ci poñ bu njëkk bi sama muxaddima bi xaw naa gudd nag ma ni sama muxaddima bi xaw naa gudd kon su may ñëw ci poñ bu njëkk bi muy agenda international bi lii ñuy tuddee ak ngóor jigéen ak ñun lañ ca xamoon wala boog man li ma ca xamoon bokkul. man ci ak ndaw xamoon naa lu ñuy wax ngóor jigéen muy ay góor ñoo xam ni ñooy nekk ci xewu jigéen ñi ñoo leen di nangul ay mbir ñooy def ay mbaxali tàkkusaan ñooy fóota ka paase ka di dammi loxo loolu man xamoon naa ko wax dëgg yàlla waaye bu lu woon ak sax ma jàng alxuraan xam ni góor ak góor dana sëy man wax dëgg yàlla jàpp ma woon ni loolu yegg dafa loolu bi nga demee ba ubbeeku ci ngay soog a xam ni góor ak góor nee nañ danañ sëy waaye ñun phénomène bi ma xamoon man wax dëgg yàlla ci société sénégalaise te bari na ñoo xam ne loolu lañ xamoon mooy góor goo xam ne daal daanaka jigéen ñi lay fréquenté di dammi loxo ka yu demee noonu ñun loolu lañ gën a xam ci suñu société yi waaye li ñuy tuddee nag góor jigéen fi mu nekk nii dafa dépassé loolu doonatul lool rek beneen mbir la loolu moom lay bëgg a leeral ci poñ bu njëkk bi xam ngeen ni àdduna dox na ay jéego soppiku yu bari itam mën nañu wax ni àdduna dox na au moins ñeenti jéego yoo xam ni benn bu ci nekk bokkul ak moroom ja benn bu njëkk bi mooy l'ère des tribus nga xam ni ñoo ngi ko tënkoon ci nit ñi booba ay pàcc rek ay xeet la ñu def kenn ku ci nekk gox ba nga nekk fa nga nekk booba xëñ na doole yi jëmm rek moo daan doxal kàddug nit su ma ëppee doole nit ki mën ngaa songoonteeg moom la nga bëgg mu def ko nga not ko ci ñu dox ba nit tàmbali am ak xarala ñu jóge ci loolu dem ci fi mu ne li ñuy wax ère des monarchies nit ñooñu doon am doole bu ñu fi jógee seeni njaboot seeni doom mbaa jarbaat kenn ku ci nekk na nga ko gisee wala lu bokk ci ñoom wuutu leen fa loolu muy ère des monarchies ba tey am na jeexit ci àdduna bi am na réew yoo xam ne boo fa demee da nga fa fekk même bu dee lu symbolique sax da nga fa fekk ñun la koo xam ne mooy buur bi ci Europe gi loolu am na fa ay Espagne ak Angleterre ak réew yu bari boo demee par exemple ci golfe bi loolu gën na faa feddaliku kon jeexit ga ñoo ngi koy gis ba tey ci kaw suuf waaye ñu dem ba yàgg nag indi beneen ère bu bees ñuy wax l'ère des états-nations ère état nation boobu nag moo indi yenn concept yu bees yu ñuy wax lu mel ni ay démocratie ak xeet yu demee noonu indi république ak yamu àndal ba tey jii ñoo ngi génn nag ci ère état nation di dem ci lu ñuy wax ère des conglomérats loolu beneen bu bees la boo xam nit ñi yëguñu sax ni ñoo ngi ciy dugg waaye jóge nañ daanaka ci ère état nation ma joxe ci firnde bu gàtt rek pour nit ñi xam li may wax mooy boo xoolee tey ñun suñu constitution bu Sénégal boo demee ci article 98 bi dafay wax ni Sénégal traité ak convention yi muy signé ci bitim réew suñ ko signé ba ñu ratifié ko ba publier ko au journal officiel loola mooy tiim loi yi nekkoon biir Sénégal loolu moo lay wan ne la kon bu ñu yaakaaree ne ñun ñooy dogal ci réew mi it dogaluñu dañ ñu ko sëlame rek te loolu mi ngi ci disposition constitution bu Sénégal article 98 bi kon ñoo ngi jóge ci ère état nation di jëm ci ère des conglomérats léegi nag bi ñu génnee ci ñaari guerre mondiale yi nga xam ne am na rawatina bu mujj bi muy 1945 dañoo taxawal mbootaayu xeet yi muy ONU mu wuutu SDN ONU boobu bi ñu ko taxawalee dañ ko defal charte léegi nag def benn déclaration boo xam ni moom mooy àq ak yelleefu nit ñi dund ci kaw suuf si seen àq ak seen yelleef seen àq ak seen yelleef boobu muy la déclaration universelle des droits de l'homme ñu def ko ci fukki fan ci décembre 1948 déclaration boobu fanweeri poñ la waaye ñoo ngi ko sukkandiku ci ñaari pàcc ci li ñuy wax droit de l'homme àq ak yelleef muy taaw bi ak ka ci topp wala boog sax caat mi ndax ñaar yooyu lañ xamoon
muy les 2 premières générations des droits de l'homme première génération bi ñoo ngi ko jëlee ci libéralisme muy les droits civils et politiques ci 18e siècle deuxième génération bi muy les droits économiques culturels et sociaux loolu ñoo ngi ko jëmee ci le socialisme ci 20e siècle ñaar yooyu la ñu boole daan ni kon dañuy tëggal doomu aadama ak yelleef yoo xam ni nit ki kenn dootu ko sañ a xañ bi ñu ko defee 1948 ba pare nag ci la ñuy dox tuuti gis yeneen xeeti ak yelleef ñoom ci seen gis-gis ak seen dégg-dégg yoo xam ne mi ngi tàmbalee juddu bokk na ci nag lii ñuy waxtaane tey ndax wax naa ni 1948 la déclaration universelle des droits de l'homme 1948 58 68 78 88 ba 1989 document bi moom mooy rapport de la conférence internationale pour la 10e révision de la classification internationale des maladies ñeent fukki réew ak ñett ñoom ñoo ko wote booba président Abdou Diouf moom moo fi nekk ñu defoon ko ci ñaari fan ci weeru octobre 1989 kuréel gu ñuy wax OMS nga xam ni bànqaas la ci biir Nations Unies googu ma tudd léegi te mu yor wàllu saytu wér-gu-yaram ak faj muy organisation mondiale de la santé moom moo woote woon ndaje mii ngir ni ñoom gis nañ ni góor jigéen dootul feebar ndax feebar lañ ko jàppe woon moo tax les 9 premières classifications internationales de la maladie foo ci dem da nga ci fekk ni nga ciy fekke feebar yi lu mel ni paludisme wala lèpre wala variole wala varicelle noonu nga ciy fekke homosexualité feebar la waaye ci jotaay bii nga xam ne Sénégal ñun ñii bokk nañ ci ñi dindi homosexualité fi mu nekk nii ci classification internationale des maladies biñ ko ci dindee nag loolu ñoo ngi ko jëmmal saxal ko officiellement le 17 mai 1990 biñ ko dindee ni léegi nag homosexualité dootul feebar léegi mbir mu normal la góor ñi bëgg di sëy ak ci seen biir wala jigéen ñi koy def ci seen biir ndax terme générique la mën na englober loolu lépp ñooñu ñëpp feebaruñu ay nit ñu normal lañu kon léegi ginnaaw dindi nañ ko ci feebar yi waratuñ leen a jàpp dem faji leen lañ leen war a def kon lii di soog a judd kon nañ leen wutal àq ak yelleef moo tax Nations Unies ñetti at ginnaaw ba 1993 ci la woote ndaje moo xam ni téeméeri réew ak juróom-ñeent fukki réew ak ñett yépp lañu woo ñu daje fii ci réew mu ñuy wax Autriche ca capitale ba ñu koy wax Vienne muy la conférence internationale de Vienne ngir lan ñu saytu àq ak yelleef yu bees yii nga xam ne mi ngi tàmbalee am ñu koy wax les droits des minorités nan la ñuy fexee léegi ba insérer ko ci dispositif international bi loolu bañ ca waxtaane ko ba noppi ci lañ gis ni Nations Unies soxla na ñaar fukki at pour mën a jëmmal loolu war cee mën a liggéey war cee mën a dox war cee mën a waxtaan ak réew yi pour ñu préparer nit ñi surtout ñi nga xam ne ñoo yor décision yi pour mbir moomu ñépp mën koo nangu ñaar fukki at la mayoon boppam depuis 1993 kon mu war a dem ci 2013 waaye bi ñuy dox ba 2011 ci la beneen bànqaas boo xam ne mi ngi bokk ci Nations Unies ñu koy wax le comité des droits de l'homme des Nations Unies moom jël benn résolution muy la résolution 1719 boo xam ne le 15 juin 2011 la ko jël pour consacrer li ñuy wax ak yelleef yu yees ñu koy wax les nouveaux droits kon Nations Unies mi ngi ko consacré en 2011 kon ñoom ñaar fukki at yan laajoon sax ci fukki at ak juróom-ñett ci lañ mujj am sax dogal ko en tout cas saxal ko du point de vue juridique loolu nag bi ñu ko defee da ngay daal di gis ni dafay day engagé daanaka àdduna bi yépp ana lan moo fi des léegi nan la ñuy fexee ba résolution boobu ñu jël ñu fexe ba réew yépp kenn ku ci nekk mën koo gàlloo 2011 lañ ko def par exemple lu mel ni France ñoom 2013 lañ def le mariage pour tous nga xam ni ci jamono boobu rek la yëf yi déclenché wu nag ñu tàmbali def ay pression bu ngeen fàttali ko
2013 la fi Obama dikkoon ni nañu dépénaliser nangam homosexualité loolu bi mu amee ñu dox tuuti ginnaaw du point de vue institutionnel Nations Unies moom am na ci taxawaay dañuy jëfandikoo tamit ay organisation internationale lu mel ni IDAHO en 2006 ñoom ñoo njëkk a lancé la pétition internationale pour la légalisation de l'homosexualité bi ñu ko lancé en 2006 état yu bari ay célébrité ay woykat ay artistes ay ñuy acteurs cinéma ay hommes de culture daanaka homme de culture ëmb na yi ma njëkk a wax yépp ay universitaires ay homme d'affaires ñu fexe ba mbooloo yooyu nga xam ni am nañ dayoo am nañu taxawaay xam nañ leen ci àdduna bi ñooñu ñëpp signé pétition boobu ñu yóbbu ko Nations Unies France ak Pays-Bas booba France ku ñuy wax Rama Yade moom moo yoroon question yooyu ñoom ñoo njëkk a jël dossier boobu léegi nag yóbbu ko Nations Unies donc ñu plaider ko pour véritablement mën a am seen résolution bi nga xam ne wax naa ko léegi ci 2011 la. kon loolu gis nga ni ci àdduna bi ñoo ngi ciy dox ay jéego waaye Nations Unies yamul ci loolu ginnaaw jël na ko dafa am lu ñuy wax benn saytu aleykum salaam yi moom ñoo ngi ziar bu baax boo xam ni daf koy def ñu koy wax EPU Nations Unies dafay def juróomi at bu ne 193 états yi ci àdduna bi yépp ñépp danañ ñëw Nations Unies ku ci nekk ñu xool par rapport ak ñoom gis-gis yu bees yi ñu am lan moo ci dëppook sa ay charte sa constitution say loi lan moo ci dëppoowul nan lañ war a fexe ak yan xalaat nga ci am ba mu fexe ba dëppoole ko loolu Nations Unies mi ngi commencé 2008 Sénégal dem na 2013 Sénégal dem na 2018 Sénégal dem na 2025 bii ñuy génn ni Sénégal delluwaat na EPU 2008 Sénégal dafa ni s'agissant de l'homosexualité la délégation a rappelé qu'elle avait déjà donné les explications nécessaires et a indiqué que sa dépénalisation au Sénégal était une question complexe et qui demanderait du temps et une étude minutieuse en raison des particularités sociologiques ñu ni délégation Sénégal bi demoon booba jamono yi président Abdoulaye Wade la dañoo wax ni lu jëm ci mbirum góor jigéen délégation bii day fàttali na ne te joxe na ay lay yu leer te wane na ni dépénalisation Sénégal maanaam loi bi fi nekkoon nga xam ni sax day condamné góor ak góor gu ñu fekk ñuy sëy wala jigéen ak jigéen juy fekk ñuy sëy ñu ni loolu Sénégal dindi ko fa lu xaw a complexe la lu am jafe-jafe la te loolu laaj na temps laaj na ñu may leen temps ngir ñu xool poroxtandol dana am wala frontière la ñuy jaar wala dañuy gas fu ñuy daar dal ñu may leen tuuti temps te it laaj na itam ak gëstu gu xóot gu sew ngoo xam ni gu xarañ lay doon ndax lan na dëkk ba demee bu ñuy wax particularité sociologique nag jëmmi turux yi nekk Sénégal surtout ñoo tax ñuy wax nit ñi ak ngëm-ngëm yi tax ñu ni ndax nit ñi ni ñu bindoo foofu ak ni ñu demee ku ñëw ni leen xës lii boo moytul ñu ni xës sa kaw loolu 2008 la woon 2013 ci délégation bi mu ni la délégation a expliqué qu'il n'existe pas au Sénégal d'incrimination de l'homosexualité en tant que telle et que l'article 319 du code pénal se réfère à des actes contre nature. Le fait d'être homosexuel n'est pas un délit au Sénégal et aucune poursuite judiciaire n'est menée à l'encontre des personnes du seul fait de leur homosexualité. En 2013 délégation bi dafa wax Nations Unies ni leen Sénégal bot di compter ak duut baaraam góor jigéen amu fa kenn sonalu leen te loolu président Macky Sall waxaat na ko ci kanam Obama ni ko te it disposition ba nga xam ni moo fa am muy article 319 maanaam alinéa 3 bi moom dafay wax acte contre nature de deux personnes de même sexe maanaam ñaari góor wala ñaari jigéen yu ñu fekk ñuy ànd ci nun war a ànde waaye
doon góor jigéen Sénégal du délit doon góor jigéen Sénégal du délit yoon terewu ko loolu su ma dikkee ci agenda bi Sénégal dana gën a leer mais yoon terewu ko ba fii ñuy wax nii yoon terewu ko ba ci scandale bii ñuy wax nii chef d'inculpation yi ñu ciblé bari na mais yi ñu ci wax yëpp ay acte contre nature ñooñu ba dañ leen di bàyyi loolu dañ koy dindiwaat après parce que loolu dafa soxla nit ki nga fekk ko mu koy jëf waaye waa ji am na jëkkër moom it am jëkkër yooyu moom vraiment yoonu Sénégal terewu mu ni ko loolu kon le fait d'être homosexuel n'est pas un délit au Sénégal te amul benn topp goo xam ne yoon a nga koy topp nit ngir dong dafa doon góor jigéen loolu amul Sénégal parce que dafa am sew-sew ñaari góor ñuy sëy ak nit ki ni moom góor jigéen la nga xam ne mën naa dem takkante ni day dem góor takk ko gi demee noonu dafa am wute bu ci am dafa am wute tey jii xale bi ñu jàpp ci mbedd mi nii mu am fukki at wala lu ko néew sax ñu jàpp ko fexe ba ànd ak moom ci nu ñu war a ànd ak moom def nañ ko jëf ji mais du moom du góor jigéen donc dafa am sew-sew bu ci nekk. léegi ñoom délégation bi loolu la ñu waxoon en 2013 da ngeen comprendre itam ci bu ñu dikkee ci au niveau du Sénégal li waraloon ñun bi ñu gisee yi ñu ni kon jóg jot na kon nañ soppi disposition bi nañ ko soppi. en 2018 ñu ni concernant les personnes lesbiennes mooy jigéen ak jigéen ñiy sëy gay mooy góor ak góor ñiy sëy bisexuel ñi nga xam ne ñaar ñëpp la ñuy àndal transgenre mooy ñi nga xam ni bi ñuy juddu doon góor dox nañ ba yàgg ni leen yàlla binde ñoom kontaanuñu ci dañuy dem def li ñuy wax soppi seen bopp def transition doon jigéen nga xam ne da ngay dem ñu opérer la piqûre la ay hormone ba nga doon jigéen léegi loolu la ñu tuddee transgenre wala transsexuel mu ni kon concernant les personnes lesbiennes gays bisexuelles transgenres et intersexuées la délégation a expliqué que la loi n'interdisait pas et ne punissait pas l'homosexualité et qu'il n'existait en conséquence aucune personne détenue pour ce simple fait. En revanche, les actes contre nature et public étaient réprimés. Le Sénégal n'était pas prêt à légaliser l'homosexualité. ñu ni lu jëm ci jigéen ak jigéen ñi sëy góor ak góor ak ñi ànd ak ñaar ñi nga xam ne dañuy soppi ci ni leen yàlla bindee woon ak intersexués yi délégation bi dafa wax ni loi bu Sénégal terewul ngóor jigéen te it daanu ko terewul homosexualité mais daanu ko itam interdiru ko mais puniru ko aussi waaye it Sénégal ñu ni leen bu ngeen fa demee ca kaso ya amul kenn ku ngeen fay fekk mu nekk ca kaso ba ndax góor jigéen a tax ñu ne ko dañ laa jàpp góor jigéen nga ñu yóbbu ko fa amul. ñu dolli ci ni leen nag la fa am Sénégal mooy acte contre nature bi nga xam ne moom la alinéa 3 article 319 bu code pénal bi muy la loi 65-60 loolu la réprimer mooy acte contre nature ñaari góor ñuy sëy wala ñaari jigéen ñuy sëy daal di cay dolli it neen Sénégal pareegul pour dépénaliser l'homosexualité maanaam dindi lii fi nekk nii Sénégal pareegul pour def ko 2025 bii ñu dem itam bi ñu demee jox nañu Sénégal 322 recommandations ay ndigal 322 Sénégal nangu na 299 yi 23 yi ci des Sénégal nee leen dégg naa ko noté naa ko kon loolu moom moo jëm ci dispositif puisque ñoom xaal nañ yoon wi léegi nag teg nañ mécanisme boo xam ne réew mu ne da nga ñëw chaque année sa constitution lii na soppiku sa loi soppil lii sa code pénal code de procédure pénale nangam ak nangam sa code de la famille soppil lii ba ñoom ñuy mën a am la ngay bëgg juróomi at yu nekk réew mu nekk da nga fa teew Sénégal 2025 xëy na 2030 lay war a delluwaat diggante bi itam bu fekkente ni taxawuluñu agenda bi it dana am ay jéego yoo xam si dana ci amaat kon loolu moom mën naa ko xëy na tënk ci agenda international bi pour ñu xam ni dafa am ñoo xam ni seen xëy ak seen ngont ci loolu dong lay yëngatu loolu dong la ñuy doxuñu leneen dolli ci tamit boo xoolee koom mu bari mi ngi ci koom mu bari ay milliards
foog naa ni am na kenn koo xam ne Sénégal gi la dëkk bokk na ci nekk ci société civile bi bërki démb wala bërkaati démb ci invitation yi ñuy def ci télévision yi ci koor gi dégg nañ ko mu wax ni moom proposé nañ ko ndax njëkk naa wax ni xaalis bu bari moo fiy dugg loolu rek doy na ci tegtal ci mbirum góor jigéen yi waaye moom proposé woon nañ ko mu ni moom du laal xaalis boobu loolu yaakaar naa du ñàkk am na ñu nekk ci néegu yàlla ñuy dégg loolu mu wax ko mën naa ko tuddee sax muy Alioune Tine wax na ni moom du laal xaalis boobu waaye xaalis boobu li fiy dugg kenn xamul nu mu toll ay milliards yu bari la ay bari yu bari ba ci rek lu mel ni le PRIEC le gouvernement canadien ñoom ñoo koy financé 2025 bi ñu génn nii rek dugal nañ fi xaalis bu bari mu jëm ci mbir yooyu kon agenda bi moom mi ngi dox Nations Unies mi ngi koy incarné ak i wànqaasam waaye réew yu am doole yi tamit ñoo ngi ci am taxawaay ngir gën koo lawal surtout ci réew yu néew doole yi terewut nag am na mel ni bunt bu ci nar a feeñ ci ndimbal man cee am ndax Trump moom man xaw ma dajjal la xaw ma lu mu doon waaye ku doy waar la dana def lu baax waaye bala faa jóg defaat yu bon yu bari Trump moom jubluwul mbir mi gis ngeen bi mu agsee États-Unis rek lim njëkk a def mooy jël ay décret yoo xam ni daanaka dafa ni daf koy xeex terewul it am na système bu fa nekk boo xam nit moom bari na ci décret yoo xam si dañ ko annulé waat ay juge ñoo ko annulé ku mel ni Poutine aussi jubluwul loolu d'ailleurs réew yi ci àdduna yi ñi nga xam ni dañ cee def peine de mort à peu près diggante 11-12 pays la am na 60 pays réew yoo xam ni dañ ko pénaliser di ko daan waaye am na ñetti réew ci àdduna bi ñoo xam ni ñoom dañoo wut loi boo xam ne sax dañuy rafetlu ku leen di ŋàññi mbaa nga toroxal leen dañ ko rafetlu te Russie bokk na ci réew yooyu Russie la Lituanie ak Indonésie kon Russie moom jubluwul mbir mi Poutine ma fa nekk waaye tamit waa Chine jubluwuñ ko kon ñetti réew yi ëpp doole en tout cas ci àdduna bi jubluwuñ ko kon occasion la ci ku ko bëgg a bañ nga taxaw bañ ko fi mu nekk nii occasion la pour mën cee dañ ba set wecc loolu yaakaar naa ni mën na cee yem maa ngi doon wax sànq ni koom mu bari lañ ciy dugal am na rek société yi gën a am ci àdduna bi mën naa ci lim yu baree bari yoo xam ni am nañ fii biir Sénégal gi lu mel ni Total Shell ak ñeneen yu baree bari nga xam ni tey seen mbootaay yooyu ci biir àdduna bi alal ju baree bari lañ yor ñoom ñooñu dañoo dajee taxawal benn kuréel bu ñuy wax l'autre cercle mooy weneen kutumbal wi ñoom ñoo fa bokk ngir ñaari yëf particulièrement am na yeneen yu ci dolli ko benn bi mooy ñoom ñooñu bu ñu liggéeyee ba at mi jeex seen alal am na ci loo xam ne dañ koy dooleele góor jigéen dañ ko koy jàppale loolu mooy beneen bi ci des mooy l'autre cercle mboolem entreprise yooyu société yooyu képp ku ca bokk quota bi ña fay liggéey am na fa quota boo xam ne góor jigéen yi ñoo ko moom da nga koy respecté donc kon am nañu taxaw temm daal ci àdduna bi muy ay institution internationale muy ay organisation internationale waaye sax muy ay privé ñoo xam ni ay entreprise lañu dañuy liggéey ñoo xam ni ñoom ñëpp taxaw nañ ci yaatal mbir mi ndax ñoom ñëpp mbir yi dafa mel ni dafa laale ak ñoom loolu kon xëy na dana doy ci agenda international bi mënees na cee waxaat yeneen yu bare vraiment ndax bu ñu xoolee bokk na ci document bii nga xam ni né libre et égaux Nations Unies moo ko def le Haut Commissariat des Nations Unies le Haut Commissariat des droits de l'homme des Nations Unies mi ngi ko def ngir jëmale ko ci état yi naka leen di sañaxale ak not leen ba ñoom ñépp duñu am pexe ànd ci mbir mi boo xoolee dañoo génne juróomi poñ ñu koy wax les 5 obligations juridiques fondamentales des États concernant
la protection des droits de l'homme des LGBT. gis nga dama xamul ndax caméra bi dana ko mën a zoomer bu baax. 5 obligations juridiques fondamentales xam nga obligation ak recommandation bokkul. recommandation mooy dañ la digal waaye obligation mooy warteef la lu la war la loo xam ni si dalaa gàllu loolu nag ñoom dañ cee am juróom yoo xam ni dañuy wax ni ba ca njëkk état yi ñuy jëflanteel moo xam sur le plan bilatéral wala multilatéral dañ lay imposer conditionnalité yi boo bëggee leb xaalis boo bëggee jëflante ak yeneen réew yi moo xam da ngaa bëgg transfert de technologie loo mën a bëgg ci jëflante ak ñoom rek dañ naan la kat lii bokk na ci moom pour ñu mën a déggoo góor jigéen ñi da ngeen leen di boyal ci seenum réew. première condition bi première obligation bi mooy protéger les individus contre la violence homophobe et transphobe nee nañ góor jigéen ñi dafa am ñoo xam ni dañ leen a bañ dafa am sax mer mu tar mu ñu am jëme ko ci ñoom kon nag noonu ñu mel ci ñoom na état yi jóg ba loolu ñu aar góor jigéen ñi ba ñooñu seen mer moomu du agsi ci ñoom li ñuy wax homophobie ak transphobie loolu mooy beneen bi ci des ginnaaw bu ñu leen aaree ba noppi ñu ni nañ ci teg leneen mooy prévenir la torture et le traitement cruel, inhumain et dégradant des LGBT. ñu ni état yi aar góor jigéen yi rek doyul na ngeen fexe ba di gàttandu lépp loo xam ni mën naa jëm dal ci seen kaw gaañ leen wala ñu jëflante ak ñoom jëflante boo xam ni itam bu metti la wa illaa dul sax jëflanteem nit wala loo xam ne dafay doyee dal ak ak yelleefu doomu aadama ñu ni état yi tamit jóg leen ngeen gàttandu loolu ba loolu dootul am bu leen yam ci protéger leen rek na ngeen ci teg loolu yi tamit ñetteel bi su ngeen defee ñaar yooyu ba pare ngeen dépénaliser l'homosexualité li tax question bi aboon solo danaa ci dikk léegi ci agenda Sénégal bi Sénégal moom fii la basé woon biram nañu dépénaliser l'homosexualité puisque am na peine boo xam ni même bu daanul góor jigéen mais ñaari góor ñuy sëy daf leen di daan mën na leen ci yóbbu kaso bu leen fekkee ñu koy def ñu ne loolu nañ dindi loi boobu parce que ni nit ki amee sañ-sañ dem ca marché ba ca jaba jënd la mu bëgg a jënd dem ci cant gi wala mu toog kuréel jàng xasida jàng daaju mag ñi noonu la góor jigéen bi amee sañ-sañu def li mu bëgg a def aussi kon daan yooyu nga xam ne ñoo ngi leen koy teg loolu nañ ko nocci ba mu dañ loolu mooy troisième point bi quatrième point bi mooy interdire la discrimination basée sur l'orientation sexuelle et l'identité de genre bu ngeen defee loolu ba dépénaliser ko xam nga du tere nit ñi kenn ku ci ne ni nga ko gisee woon mën nga koo gisee noonu ba tey ñu ne déedéet état bi loolu doyul na ngeen tere boddi gi ñu leen di boddi lan moo tax ki nga xam ni góor jigéen la di sol ab kii ngeen bëgg koo tere mu ñëw ci jàkka ji wala sax ñu baal ma exemple yu ma jël ndax mi ngi am mu war a taxaw jiite ñu ci julli lan moo tax ngeen bëgg koo tere ñu ne kon nañu tere boddi gi ñu leen di boddi fu nit di taxaw rek góor jigéen bi war na fa mën a taxaw ndax nit ki waruñu koo boddi ci ndax rek moom beneen gisiin la am ci ni ñuy sëyee mooy orientation sexuelle ak identité de genre. juróomeel bi nag mooy bu mujj bi mooy bu ñu leen defee loolu ba pare nañ ci teg nag daal leen di jox sañ-sañ ci bu daayira bi wootee fii ñu daje fii ci néegub yàlla bi wala ñu génn fii ni dañuy def ak cant ñoom tamit ñu war a daje fii ci pénc mii xam nga kon ragatul lu ko dal seen kaw xam nga yoon du dal seen kaw xam nga yi tamit ku leen mën a foñ itam da nga koy denc sab xol waaye ñoom it nañ leen jox sañ-sañ ñu daje ci mbedd mi def seen puukare ak nañ ko bëggee kenn ku ci nekk ba doyal soog a delluwaat sa kër loolu muy juróom yi nga xam ni le Haut Commissariat des Nations Unies des droits de l'homme moom la def depuis 2013 ba léegi nii fi mu ne ñoo ngi ciy sonal état yi di leen ci lëjal rawatina suñu réew yi nga xam ne si dañoo xaw a néew doole. xam naa agenda international bi moom su ma ko toppee du ma fi jóg bii tamit mooy le PGA
ay député ay parlementaires ay sénateurs lañu ay assemblée nationale lañu ay sénat la 143 ci biir adduna bi yoo xam ne ñoom tamit dafa am liggéey bu ñu leen ci sant ñoom tamit ñu war koo def ca assemblée nationale ba wala sénat ba ak di ko def ci seeni parti politique ak di ko def ci plaidoyer aussi ngir fexe ba mbir mi mën a jàll. kon xam ngeen ni yëf yi du lu jékki-jékki rek wadd nii li waa ji doon wax politique moom du ëmb wasin day jékki-jékki rek wasin waaye lii it du lu jékki-jékki rek wadd ci asamaan si nii déedéet ay nit ñu taxaw di xarañ am ay moyens am daraja am station yu ñu taxaw mën a jël ay décision ñoom ñoo programmé lii pour mu law ci àdduna bi parce que dafa am lu ñu bëgg te loolu ñu bëgg mënta am dara jaarewuñ ci yu mel nii mooy tant que nit mi ngi mi ngi dese ak niteem ba tey nan sunu maam yi nekke woon ñuy jéem a roy ca tànk yooyu di ci doxe ñoom li ñu bëgg duñ ko mën a am waaye faw ñu jàllar bi yëf yi wëlbati ko ba nit ñi li ñuy wax jom li ñuy wax kersa yooyu yépp nit ñi dem ba ñu denc ci set ci wicc ba nga xam ne nit ñi léegi du ma sañ sax naan dañuy nuyoog bàyyi ma yi ndax bàyyi ma yi togg ñu leen jëf ba ñu leen di tëkkaleeg nit waaye su ma ratana asfalo saafiliina ci moom day daal di leer naññ moom dañu daal di foofu yées sax bàyyi ma yi fi mu nekk nii donc ñoom ci société bu mel noonu lañ jëm moom la ñu tuddee the new age. kon yaakaar naa mën na maa yem ci loolu bii itam ci wàllu école yeeg njàng meeg njàngale mi la waaye xam naa ne du fi xaj ndax déjà jël naa temps bu bari ci agenda bi sur le plan international donc UNESCO moom tamit moo ko porté donc fexe ba gone yu ndaw yi à partir de 5 ans ba 18 ans ñoom ñépp ñu fexe ba tàggat leen ci ñu xam ne loolu benn problème nekku ci nit ñee leen naxoon rek naan leen yàlla am na yàlla sax la ñuy wax ñoo xam ne moo bëgg lu baax di bañ lu bon ak yónni fi ab yonent ak kon yooyu dañ leen di kenn ku ci nekk defal li sa bakkan bëgg te nga defe ko ni nga ko bëggee sans pour autant nga kii ci donc yooyu boo xoolee modèle yépp mi ngi ci biir kii bi ay concepts yu ñuy développé ciblé kii gis nga sexualité concept clé 7 bi sexualité et comportement sexuel ci ay xale yu am juróomi at ñu war ko di wax ak ñoom di leen ci waajal kooku ñun xeex buñ ci mën a am suñ teg dekkalul agenda bii sunu doom yeeg sunu jarbaat yi bu ñu màggee ñoom danañ ko dindi parce que noonu la franc-maçon yi di manœuvrer noonu la ñuy doxee ñoom yàkkamtiwuñu dañuy inscrire seen agenda ci juróom fukki at léeg-léeg sax ñu dem téeméeri at léeg-léeg mën na koo yées itam ndax yàkkamtiwuñu ñun nag xëñ na ñooy def amuñu xëñ na nekkuñu ci prospective di def réaction waaye ñoom ay programme lañ yor di ko doxal te boo xamul lool sax te xereñ mën nañ la jëfandikoo ci biir programme bi te doo ko xam muy lu tiis lu metti lu sew kon loolu moom mooy mën na maa taxawa ne noonu ci agenda international bi su ma ñëwee ci ñaareelu poñ bi muy agenda bi ci biir fii Sénégal ni mu fi doxee wax naa ni agenda bi mboolem régime yi mas a jaar ci Sénégal kenn ku ci nekk am na jéego boo ci def kenn ku ci nekk am na jéego boo ci def président Senghor moom moo signé woon li ñuy wax le CEDEF en 1979 wax naa ko léegi président Abdou Diouf moom moo déclassifié génne homosexualité ci mbirum góor jigéen ci feebar yi en 1990 président Abdoulaye Wade moom moo signé le protocole de Maputo lu ko gën a garaaw amul aussi waaye yi gën a fés ci biir agenda bi président Macky Sall moo ko def danaa ci ñëw ci ñaar ba ñetti yëf nii rek waxtu bi fu mu toll dinaa ci jël ay exemple yoo xam ni mënees na koo xam ndax dafa am ñaar yoo xam ni sëñ Abdou Lahad def ñu ko dénkoon baax na waaw ñaar yu ñu sëñ Abdou Lahad Mbàkke dénkoon benn bi dafa waxoon ni bu leen ragal tuuma as gor du ragal tuuma ndax Sëriñ Tuubaa mii sax lu mu am tuumaa ko may moo tax ñun lu nit di man di wax ci ñun ak yu demee noonu bon vraiment kiiwuñu ki naan ñu jërëjëf ki ñu saaga lañ yemale rek ndax kenn ku ci nekk la nekk ci yow rek nga joxe
du loolooy li am solo. beneen bi ci des mu am lu am solo loo xam ni daf ñu ko wax ni fol leen seeni bët te folli seeni nopp. lépp lu ñu fi wax lu ñuy documenté la lu ñu mën a teg baaraam la loo xam ne ku ne mën na koy vérifier yii ma fi wane yépp lu accessible la ci internet bi ndax ay documents la yoo xam ne Nations Unies daf koy produire boo demee ci seen site da nga fekk mu nekk ci 8 langues dana nekk ci langue arabe dana nekk ci anglais dana nekk ci français dana nekk ci yeneen i langues. bi président Macky Sall ñëwee moom acte bi mu ci njëkk a posé 2016 la. muy document bi la stratégie nationale pour l'équité et l'égalité de genre boo xoolee bi mooy la SNEC 2 la SNEC 2 moo tàmbalee 2016 ba 2026 bii ci lañ ko war a évaluer xool ndax liñ ci bëggoon am nañ comme amuñu ko boo demee ci vision SNEC 2 bi lan la dafa ni faire du Sénégal un pays émergent en 2026 avec une société solidaire solidaire boobu danaa ci dellusiwaat ndax ñoom dafa am seen ay termes yu ñuy jëfandikoo yoo xam ni ku gëstuwul mënoo koo xam bu naan la inclusion discrimination yooyu nouveau droit yooyu yépp droit des minorités dafa am lu muy wundu donc mu ni faire du Sénégal un pays émergent en 2026 avec une société solidaire dans un état de droit sans discrimination. Sénégal ana lan moo fi xew ba ñu ni état bi dafa war a mobiliser ay ressources ci alal ressources ci xam-xam ressources yoo xam ni tamit laaj na temps ak ci xarañte ñi dañoo war a liggéey ngir génni bot de compte ci biir Sénégal. Sénégal kan lañ fi boddi damay laaj bu fekkee xam ngeen Sénégal kun fi boddi ngeen wax ma ko Sénégal kan lañ fi boddi ba ñu war a préparer en 2026 boddi dootul am Sénégal une société sans discrimination parce que ñi ñu boddi xam nañ leen mooy góor jigéen ñi Sénégal du ko mës a nangu Sénégal gii duñ mës a nangu loolu ci pénc bi. alors loolu moo waral ñoom seen vision bi ñu def ko di wax par exemple boo demee ci point 2.4.1 égalité de droit et état de l'harmonisation des conventions ñu ni le Sénégal a ratifié la plupart des conventions et traités internationaux soucieux de respecter les principes qui gouvernent un état de droit. C'est ainsi que l'État du Sénégal a rappelé ce respect dès le préambule de sa constitution en réaffirmant en son article 98, l'importance accordée aux conventions et traités internationaux qui régissent les relations internationales qui fonctionnent sur 3 bases. Le respect du principe de réciprocité, le respect de la sécurité et le principe du respect des droits humains. man na ma yem foofu ndax xaw naa gudd tuuti document bi ñuy wax ni bokk na ci li leen ciy mën a may ci li ñu bëgg ñu mën ko am mooy ñu fexe ba Sénégal convention traité ak convention yi mu signé bitim réew nañ fexe ba dëppale ko ak loi yi nekk Sénégal loolu la ñuy tuddee harmonisation bu ngeen fàttalikoo président Diomaye dialogue bi mu woote woon te mu jëmoon ci wàllu yoon sur la justice am na fa benn intervention bu ma fa defoon boo xam ni 3 minutes la xëj na yaakaar naa am na ñu ko jotoon ndax mujjoon na viral trop ñu tasaare woon ko boobu ñoom ñoo ngi doon inciter ci rapport bi problème mu harmonisation bii ndax le protocole de Maputo tey suñ ko harmoniser ak loi yi nekk Sénégal musiba am ci pénc bi su fekkee jot gi mayee na ko sax danaa jël li tax ma wax ko ci protocole de Maputo boobu léegi ñoom kon seen xeex bépp mooy Sénégal moom engagé wu na ci traité ak convention yi ba pare léegi nañ ko harmoniser rek puisque loi bee moo tiim yii nañ fexe ba kon soppi loi bu suufe bi mu dem dëppoo ji ak bu mag bi loolu moo waral am na benn layokat ab avocat bu waxoon ni moom góor jigéen buñ fi jàpp wala ngay jëf yu mel noonu te nu jàpp la buñ la yóbbee ci yoon moom dana la layal kenn du la téye
ndax lan Sénégal signé na ay convention yoo xam ni moo tiim loi yi nekk biir Sénégal te loolu ñoom ñoo rappelé nañ ko ci biir texte bi lii ñoom président Macky Sall ñoo ko defoon. yamul ci loolu 2016 bi mu defee lii mu ni dañuy soppi constitution bi def li ñuy wax référendum boobu boo xoolee fukki poñ ak juróom la woon déjà loolu rek dafa problématique dëppoowul ak li ñuy wax xëy na souveraineté wu peuple ndax tey mënumaa taxaw ni la sëñ bi dama lay laajandoo fukki laaj ak juróom benn tontu rek ngay tontu ci fukki laaj yëpp ak juróom xam nga loolu problème la ndax yenn laaj yi mën na maa cee d'accord yeneen yi mën na ma ci bañ a d'accord kon nit ki waroon naa mën a am choix ci laaj bu ci ne ak tontoom waaye globalement lépp lañ lay baddaxandoo su ko defee lépp it ngay tontondoo ne waaw mbaa nga ni déet rek bi mu ko defee référendum bi mu jot na jàll ñun defoon nañ ci ay taxawaay lañ ca waroon ni tamit def nañ ko waaye référendum boobu boo demee tey constitution bu Sénégal article 25 te li ci doy waar mooy sew-sew boo xam ni dafa laaj seetlu bu baax fi mu ne li jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama yi dëkk Sénégal mi ngi nekk diggante article 7 ba article 16 mooy titre 2 wu constitution bi luñ fiy wax ci lu jëm ci àq ak yelleef ci sénégalais rek ci diggante boobu la nekk waaye bii dañ koo génne titre 2 bi yóbbu ko ci article 25 bi dugal ko ci alinéa 3 bi consacré li ma doon wax sànq te Nations Unies indi ko mooy àq ak yelleef yu yees sénégalais yi avant 2016 sañ na ñoo dem cant ñoo ngi doon dem màggale ñoo ngi doon def gàmmu ku bëggoon a tukki yaa ngi tukki ku bëgg a jaay yaa ngi jaay ku bëgg a yaxantu yaa ngi yaxantu ku bëgg a tëdd ku bëgg a toog ku bëgg a dem bay ku bëgg a def leneen du loolu mi ngi doon am Sénégal léegi 2016 la ko jiitu surtout mag ñi laay laaj yan àq ak yelleef la sénégalais yi amul woon yu ñu leen waroon a jox 2016 yan àq ak yelleef la sénégalais yi amul woon ku bëggoon dëkk ci dëkk sax bëgg a tuxu mën ngaa tuxu donc nouveau droit yi mooy constitution bi puisque constitution bu 2001 la bi ko Ablaye Wade di def fekk na Nations Unies consacré wul li ñuy wax àq ak yelleef yu yees yi muy troisième génération bi moo waral bi ñuy def référendum bi te 2011 lañ ko def muy nouveau droit loolu moo wax bi ñuy soppi constitution bi tamit ñu dugal ci pour mën a harmoniser loolu ci 2016 kon loolu di deuxième acte bi nga xam ne si président Macky Sall posé na ko ci troisième acte bi mooy ban mooy bu ñu demee ci le code de la presse en 2017 élection législative amoon na ci njeexitalu élection législative nga xam ne boobu nit ñaa ngi ci campagne gi ni demee ci lañ jël loi bii bu ngeen demee ci article 18 booba bind nañ ci baat boo xam ni mësta am ci suñu texte muy orientation sexuelle di ngóor jigéen te pourtant mi ngi ci dañ leen a war a protéger mi ngi ci le nouveau code de la presse comme neex nga dem xool ko loolu président Macky Sall moo ko def. yamul ci loolu 2017 ci la créé li ñuy wax le ministère bi doon toppatoo wàllu genre le ministère du genre jóg nañu wax nañ ci coow nañ ci lu ne am na ci waaye malheureusement mu retiré ministère bi supprimer ministère du genre daal di créer ministère des droits humains tudd naa ko sànq te leeralu ma ko droit de l'homme la boo xam ni amatul ñaari doom ci sama njëlbeen wax naa ni droit de l'homme ñaari doom rek la am muy première génération ak deuxième génération les droits civils et politiques ak les droits économiques sociaux et culturels yii lañ xamoon ñun ci droit de l'homme déclaration bi sax déclaration universelle des droits de l'homme lañ wax waaye kenn waxul des droits humains waaye léegi seetlu leen waxatuñu droit de l'homme droits humains la ñuy wax ndax lan su ma ko doon misaal ci soxna si nga xam ni am na ñaari doom yàlla jox ko ñaari doom bañ dem ni saatlu na dañoo ñëw ni ko nag faaw nga am beneen doom mu ni fi mu ne mënatuma am doom ñu ni ko faaw da nga am doom xaw ma da nga koy wàcc xaw ma nooy def waaye faaw nga am doom léegi kooku mooy ñetteelu génération bi moom mooy tax ñuy wax droits humains moo indi les droits des minorités moo ci dugal mbir yi ak homosexualité yooyu yëpp. kon ministère des droits humains ba bi président Macky Sall di ñàkk nguur gi ministère boobu mi ngi am Sénégal des droits humains ñu tofal ko ci ministère bi nga xam si moo yoroon wàllu yoon. loolu beneen acte la boo xam ni posé na ko ci acte boo xam ni moo ñu gën a jege ñun ñëpp ndax question genre moom mi ngi suñu institution yëpp. mboolem ku nekk fii ci néegub yàlla bii bu dee yaa ngi ak sa carte d'identité génne ko nga xool
amul benn sénégalais bu amati ndey mbaa baay amul ci suñ carte d'identité yi. bari na fi nit muy lijjanti ay këyit yoo xam ne tey léeg-léeg ngay dem ñun la demal nga wuti par exemple indi sa këyitu juddu wala ñu laaj la yeneen këyit wuy mën a màndargaal sa ndey ak sa baay. loolu bokk na ci li ma doon wax passerelle yoon wi ñuy xàll ngir dem ci fañ bëgg foofa ndey ak baay dootul am moo tax faw ñu jaare fii xaj ñu ko ñun ñëpp su jàllee su ko defee bu góor jigéen ñaar ñoo xam ne kër ñaaru góor a ko séq adopté seeni doom wala ñoo xam ci yoon lañ jaar ba ami doom kan mooy ndey ji amul ndey puisque amul ndey nag nañ ko xañ ñëpp parent 1 parent 2 di am te loolu ku mu neex vérifier sa carte d'identité amul loolu président Macky Sall moo ko def. ci loolu itam suñu permis de conduire yi man sama permis bi ma renouvelé fi mu nekk nii genre moo ci nekkoon dañ ko dindi woon ndax bu dee sexe la ñaari xeet dong nga ci am muy sexe masculin sexe féminin loolu ñëpp xam nañ ko maanaam waxtaan sax amu ci ñëpp d'accord nañ ci mais bu dee genre nag genre féminin am na genre masculin mais genre autre aussi am na. boo xam ne moom du féminin du masculin ñoo xam si dañuy wax ils sont des non binaires ay non binaires la ñuy doon kon nag loolu moo tax genre la ñuy indi mu wuutu sexe tey bari na ñoo xam ne suñu doon wut compte par exemple Facebook wala dara ñiy yëngu ci xarala yi ku ci tàppee gis da nga gis ni du la bindal sexe genre la lay bindal da nga gis dana la defal góor jigéen dana la defal yeneen yu bokkul ak góor ak jigéen donc ci société boobu la ñu jëm. du loo xam ne si dafa jékki-jékki rek war suñu kaw déedéet agenda la boo xam ne mi ngi dox ci bitim réew mais mi ngi dox ci biir Sénégal gi itam kon yaakaar naa ni mën naa yemale foofu agenda wu Sénégal bi daaneele ko ci lii SNEC 2 bi ma doon wax sànq bi mu demee ba am juróomi at biñ koy xayma le ministre de la femme de la famille du genre et de la protection des enfants moom moo ko signé le 26 avril 2021 di ci bind bataaxal la coopération belge waaye damay lire benn passage rek boo xam ne dañ ciy wax li tax ñu leen di ñaan xaalis ak ñu jàppale leen sur le plan technique pour évaluer SNEC 2 bi ndax boobu dox nañ juróomi at xaajal nañu war nañ koo xayma ba xam lañ ca mébétoon am na luñ ci am na lu ci amul lu tax amuñu ko loolu lépp ñu xayma ko li ñuy wax à mi-parcours moom dafa wax ni sur instruction de son excellence monsieur le président de la République mon département a entamé le processus d'évaluation de la SNEC 2. En effet, cette directive vient renforcer les lignes directrices du schéma institutionnel de la SNEC 2 qui prévoit la tenue des revues annuelles et à mi-parcours de son plan de mise en œuvre. Aussi, la présente revue constitue une étape importante de dialogue entre toutes les parties prenantes et doit être un moment d'appréciation de la pertinence de la mise en œuvre des progrès réalisés et des écarts notés. Par ailleurs, la revue donne une nouvelle opportunité pour réactualiser la SNEC en tenant compte des mutations et enjeux induits par la pandémie Covid-19 qui a exacerbé les inégalités de genre avec des impacts différenciés sur les hommes et les femmes. Au regard de l'intérêt que votre institution accorde à la promotion du genre, je sollicite votre appui technique et financier pour conduire ce processus d'évaluation qui constitue une haute priorité du président de la République. Lii c'est signé par la ministre de la Femme, de l'Enfant, du Genre 2021 bi ñuy évaluer à mi-parcours kii bi te ni mu ko ñaanee la coopération technique belge noonu la ko ñaan la coopération canadienne et cetera et cetera ñu jox leen xaalis ñu war a saytu ndax nee na leen yéen li ngeen bëgg ci genre loolu dëppoo na ñun ak ñu ci gis kon jox leen ñu xaalis ñu mën a saytu xool li ñuy doxal yëf yi ci biir réew mi te pourtant bi ma koy wax ñu ne ma non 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 da ngaa contre Macky Sall ak da nga koy xeex man lu mooy contre ci Macky Sall luñ ciy contre li ñuy wax nii lépp lu ci ne ay fait la c'est factuel te li may wax nii wax naa lu ci président Abdoulaye Wade def naa lu ci Senghor def wax lu ci président Abdou Diouf def kon du lu jëm ci benn régime déedéet ñun dafa am lu nu yitteel loo xam ni wax dëgg yàlla sunu xam sax dafa weesu lool
ndax koo xam ni wóor na la ni sa kaddu yi ngay wax la Cheikhul Khadim waxul Cheikh Moustapha al Karim rek ak sëñ Modou Fallou rek Modou Moustapha sa tànk boo yëkkati na nga jàpp ni beneen tànk ba bala ko fekk si mën ngaa dem barzaq kaddu gooy yëkkati it na la wóor ni la kaddu ga baat bu ñëw ba cay des balaa dikk mën na laa fekk barzaq kon koo xam ne yaa ngi jéem a nekk foofu am na dara yoo xam si véritablement nekku ci waaye penc mi nag lu koy aar moom jaral nañ suñu bakkan donc mbir mi loolu kese la. kon bu dee agenda bi ci Sénégal it yaakaar naa ne mën nañoo taxaw indi foofu ndax leer na ni Sénégal it yëf yi mi ngi fiy dox noonu lay doxee te fi mu ne foo wëlbatiku ba ci média yi foo wëlbatiku gis film buy wane lu mel noonu wala ñu wane ci koo xam ne day mel ni day wane ak mbaax ba jékki-jékki rek nga gis muy damm mi bët ak damm ay xef parce que ci loolu la ñuy jaar ba mën a fi mu nekk nii piéger daanaka surtout xale yi surtout xale yi. kon loolu moom mooy agenda bi sur le plan national bon des na fànn yu bari yoo xam ni it waxuñu ko léegi nag mu des ci jëmmi saafara si lan la war a doon saafara si moom lu global lay doon ak lu mën a xewit moom xeex ko ci pénc lees man ak lu mën a xewit ak ngóor jigéen moom dana am ci kaw suuf si lu bon dana am ci kaw suuf si waaye nag nii ñu ko bëgg a def ko un phénomène boo xam ne ce sera accepté toléré loolu la Sénégal dul nangu di ko def ci pénc mi di dem ak a ñëw loolu moom Sénégal du ko mas a nangu waaye koo xam ne yaa nga làqu fa nga làqu di def la ngay def loolu ñun dañoo tere sax ñu yëddu la ba tax na yëdduwuñu ko lijjantiwuñu ko xooluñu ko tant que sag mbon mi ngi des ci moom kese waaye su bëggee génn ci pénc mi rek dafay daal di interpeller ñépp nag léegi kon bokk na ci solution yi benn kon ñoom niñ ko defee rek mooy wut ci ab loi boo xam ne dafay leeral mbir ñi tey jii ñun am na ñaari proposition de loi yoo xam si duggoon na ci benn bi 22 décembre 2021 beneen bi 20 avril 2023 ñu sollicité woon 5 ans ba 10 ans ak ay amende 1 million ba 5 millions ba noppi leeral lan mooy acte contre nature parce que kenn leeralu ko dugal ci phénomène yi nga xam ne yépp maa ngi wax ni ginnaaw bi la xew ba nga xam ne loi bi dana mën a jël en charge lool dugal ci tamit surtout financement bi ak apologie bi maanaam rafetlu ko wala di leen jàppale wala di ci def sa alal yooyu yépp bu ci nekk dañ ko rejeté woon régime bu bees bii di ñëw it man maa ngi leen di ndokkeel ci ñaari actes yi ñu posé gul mooy discuter ko en conseil des ministres loolu mësuñu koo am ci combat bi ñaareel ba adopté ko beneen bii tamit mooy déposer ko à l'Assemblée nationale loolu it mësuñu koo am bi loolu amee nag jëmmi texte bi man nemmeeku naa ci ñett ba ñeenti yëf c'est l'occasion xëy na ma wax ko publiquement nii ndax boobu ba léegi maa ngi ciy liggéey ak député yi am na ci benn poñ boo xam ne dindi nañ ko mais am na ci yoo xam ne jàpp naa ni war naa deñ daanaka lu bari ñoo ko nuróole waaye gis naa ni ñoom leeraluñu dëgg-dëgg acte contre nature ñoom dañoo wax rek ne acte sexuel ou à caractère sexuel à caractère sexuel man xool naa ay revue institution yu baree bari nit ñi wuute nañ ci lool ci ay gisin te lu yaatu la loo xam ni tamit amaana mën nañoo bañ a xam dëgg-dëgg lan lay wund acte à caractère sexuel mooy lan xam nga mën naa ci am sama dégg-dégg keneen mën na ci am ab dégg-déggam ma jàpp ni loolu nag war nañ ko préciser ñun définition bi ñu ci joxe woon moo gën a baax nga xam ne dañuy wax ni mbirum góor jigéen ak yi ci aju la ñuy wax ak transsexualité ak yeneen ak yeneen ak yeneen la ñuy wax loolu moom mooy benn bi. deuxième élément bi nga xam ne gis naa ni des na ci définition bi mooy dañ cee génne transsexualité mooy góor gu bëgg a soppi boppam def boppam jigéen dem def opération wala jigéen ju bëgg a soppi boppam dem góor loolu dañ ko génne ci texte bi loolu it jàpp naa ni war nañ ko ci dugalaat. beneen élément bi nga xam ni tamit yaakaar naa ni am na solo mooy ñoom dañu waxoon ni képp koo xam ni rafetlu nga apologie wala nga dugal alal ci jàppale nit wala kuréel wala mbootaay wala jëf joo xam ne da ngay promouvoir mbirum góor jigéen yoon daf lay daan loolu di lu am solo waaye dañoo defoon ci suuf beneen alinéa bu ci topp boo xam ne dañ ni lii nag
mbootaay yi nga xam ne état bi nangu nañ leen muy structure yi nga xam ne état bi moo leen nangul seen mbir ñooñu moom bokkuñu ci man leen attention li danger la ndax bu fekkee ñooñu bokkuñu ci ñooñu kon ñooy def liggéey bi ci suuf waaye alhamdulilah retiré nañu passage boobu vraiment ñoo ngi leen ciy gërëm ñoo ngi leen ciy ndokkeel aussi. léegi beneen bi nga xam ne nag jàpp naa ne war nañ koo xoolaat mooy jëmmi dénonciation bi maanaam su fekkente ni nit ki boo ko dëppalee ak article 248 bu code pénal ñi nga xam ni dañuy jëfandikoo ay moyens publics internet bi wala rajo wala télévision tuumaal nit ñu ne kooku bu ci indiwul firnde dañ ko yóbbu kaso loolu laa ni disposition boobu man mën naa koo comprendre waaye jàpp naa ni dañ ko war a dindi li tax ma jàpp ni dañ ko war a dindi mooy lu jëm ci tuumaal nit code pénal wax na ci ba pare li ñuy wax la dénonciation calomnieuse mais code pénal prévoir na ko nit soo ko tuumaalee loo xam ni du dëgg da nga koo sos bu la yóbboo ci yoon da ngay am problème waaye diffamation moom réew mi ku ne xam na ko diffamation yi tamit prévoir na loolu ba pare nga xam ni kon nit ki ak moyen bu mu mën a jëfandikoo rek su tuumaalee nit te loolu amu ci firnde la dénonciation calomnieuse ak la diffamation réglé nañ ko ba pare ci code pénal bi kon jàpp naa ni soxlawul disposition boobu ñu koy defaat. beneen élément bi ma bëgg ñu dolli ko ci aussi mooy ñun am na élément bu ñu dugaloon ñoom dugaluñ ko mooy la tentative de l'infraction nit ki du ñu bàyyi ba mu def ko rek ñu ne def na ko waaye ki ko doon jéem tamit kooku yoon dafa war a dal ci kawam ñoom dañ ko retiré ci texte bi yaakaar naa ne suñ ko ci dugalee tamit dana baax kon daal loolu ci globalement mooy man gis-gis yi nga xam ne am naa ko ci waxtaan naa ci ak député yu bari vraiment dañu xaw a bari moo tax du ma mën a tudd seen tur fii yépp ci jotaay bi waaye ñoom nee nañ ma danañ ci discuter ndax suba la commission technique bi à partir de 11h assemblée nationale war a daje pour càmbar ko en commission suñ fa jógee nag mercredi la ñu war a dem def plénière bi pour voter loi bi loolu kon lenn la ci waaye amul benn loi boo xam ni teg ko dana tax mbir mi dakk amul dama ci jël ñaari exemple États-Unis dañuy def peine de mort ba léegi état yu bari dañ koy def mais nit ñaa nga reyante ba tey c'est-à-dire loi lan mooy jubluwaayam la nit ñi war a comprendre maanaam nit ñi nga xam ne mel na ni man te ragal daf leen di dissuader mooy lii de ku ko def yar bi mooy tege sa kaw kon képp ko ragal yow da nga waajaat wala sax mën nga ko bàyyi faf loolu la loi di jariñ waaye loi tey États-Unis gee peine de mort am na fa terewul nit ñi dañuy génne seen fétal dóor nit mu dee mu leer la ni mën nañ la cee def peine de mort Chine boo fa luubalee alal dañ lay taxawal ci penc mi rey la te am nañu ko fay jéem ba tey te pourtant dañ lay exécuter publiquement lañ lay rey waaye terewul nit ñaa ngi koy jéem kon nit moom teg yoon du tax tere nit dana galgal ba fexe nu mu ko salfaañee waaye mën naa dissuader ñu bari loolu mooy jubluwaay bi. beneen bi ci des mooy à part loi bi suñ ko defee te réglé wuñu agenda bii ma doon wax loi bi du am effet yi mu war a am bokk na ci le système éducatif bu Sénégal moom nu mën a wax ba ñu soppi ko war nañ koo soppi ndax d'abord ñun lii ñuy jàng amulul njariñ ñaareel bi tamit lii xew diggante États-Unis Israël ak Iran rek wane na ne xam-xam lu am solo la waaye xam-xam boo xam ni da ngay dem ci wàllu ingénierie nit ñi man dara mën a jëf dara waaye ñun ay connaissances théoriques rek ay le Japon du Meiji ay la révolution industrielle di la wax loo xam ni sa dund doo gis njariñ lu mu la amal kon dañu war a soppi njàng mi ancré nit ci valeur réew mii ci ndox meeg suuf si nga xam ne moom lañ xam doon ci naan fii waxuma ay teen waaye lu raw ay teen a ngi fi ci ak mbaax loo xam ne mënees na koo root taataan ko fexe ba gone yi jariñoo ko waaye di jëli ay programme jël ay financement ñu lay imposer ay module tant que ñoo ngi koy def li ñu bëgg ci penc mi duñ ko am donc système éducatif bi assainir environnement bi dafa am réew yoo xam ne boo fa demee tey jii TikTok man awma kon TikTok du ma ko suivre nii sax waaye damay dégg coow yu ciy am ñu bari di ma ci gaaral yu bari mel na ni ñu bari ñoom ci TikTok
mais TikTok chinois yi ñoo ko moom mais ñoom nii ñu koy utiliser ñoom utiliser wuñ ko noonu waaye boo demee Chine amuñu Facebook ñoom amuñu ko parce que état nag foofu lañ koy xaare am na loo xam ne man du ma ko mënal sama bopp yow doo ko mënal sa bopp looloo tax ñu taxawal état pour mu mën ñu caa wuutu war nañoo mën a fexe ba tëj jaww ji ba bari aana yenn ci mbir yoo xam ni ku nekk ci biir réew mi dana jafe lool wala nga am xarañ lool wala nga dépenser ci alal ju bari pour mën a àgg ca loola waaye fii ku toog sa téléphone gone gu ndaw gu ne mën ngaa accéder ci lu ne gis ab góor jigéen muy weccaxu mu def jeexit ci yow te ku ne xam na xale ni moom ci mimétisme lay dox noonu la yuuram tëddee lu mu gis jéem koo roy lu mu dégg jéem koo wax kon kooku soo ko bàyyeeg lu mel noonu xawma lan ngay def ci moom waaye parallèlement am na leneen luy dugg ci moom kon loolu tamit environnement bi faw ñu defaraat ko programme télévision yi vraiment man Sénégal li fi nekk xaw may télé yi en réalité wax dëgg war nañu toogaat waxtaane wat ko tëgg fecc daanaka documentaire bu am njariñ sax doo gis ñu tegal la ko te pourtant de pour ne citer que lu mel ni Cheikhul Khadim tey jii bu ñu doon jéem a jukkil ci li mu fi bàyyi ci patrimoine immatériel loolu ay ati at mënuñu ko jeexal te loolu dana amal njariñ nit ñi dana amal njariñ askan wi te loolu mën na ci jukki feneen ak feneen waaye defuñu ko fi mu ne tëgg fecc et malheureusement sax li lay wax ni la y a urgence ci defal une école sénégalaise tey ku doon def proposé fi mu nekk programme bu mel noonu boo amee 10 vues mbaa 100 vues ci nga yem waa ji nee na ko kii nee na ko xas na ko dóor na ko nam ko def ñooñu moom ay 10 000 100 000 nangam ak nangam ak nangam kon da nga gis ni kon askan bi dañu feebar aussi te dañu feebar dañu war a faju ji te loolu nag état moo ci war a jàppale ñëpp waaye tamit société bi war nañ ci jug te jàpp naa ne loolu it ñi ci ëpp responsabilité en fait suñu kilifa yi am nañ ci responsabilité bu rëy itam ndax ñoom fu ñu joxoñ nit ñi jëm fa te loolu yaakaar naan dana ci am solo ma jàppit ni biir kër gi it am na luñ ci war jamono ji mel na ni nee nañ tar naa tar ba ñëpp daw nañ génn kër yi waaye suñ dawee kër yi jaakaar ni fi mu ne njaboot jox mu lekk jox mu naan wodd lu mu bëgg nga jënd fexe ba bu gadgetiser ko aussi mais loolu rek du ak njaboot du yor njaboot dafa am lu am solo loo xam ne bu ñu toppee àdduna finalement danañu rëcc mooy dana ñàkk suñu njaboot gi koo gis fi mu ne mi ngi daw te li muy daw xamul lu mu daw di daw ngir wut alali àdduna di gadgetiser boppam alalam jépp tempsam jépp mu def ci ko ci dajale ay gadget dem nañ sax ba société bi daanaka fi mu ne nit ki wàccuwaay bi muy am ak dayo bi ñu koy jox sax mi ngi aju ci li mu am doonatul li mu doon muy la société l'avoir ou les avoirs priment maintenant sur l'être nit ki li muy am fi mu nekk nii mooy ëpp dayoo sax fi mu nekk nii que moom li mu doon ak li yàlla defoon ci moom alors société nag bu demee bay gisee noonu itam da ngay gis ni ku yëgul ni urgence am na it urgence am na loolu moom mooy li am ma daaneel sama kàddu ci yooyu yëpp suñu ko defee mën nañu amal njariñ ndax suñu xoolee tey lii xew dafa am kilifa gu may waxtaanal barki dem ni ko ñun rek ñoo yëgul ñu delluwaat nañ ci bu mu jàpp ñun rek ñoo ko yëgul xam nga tey les enjeux géostratégiques bërki démb Trump nu mu def ni bu det dem ba Venezuela ni coppet président ba jàpp yóbbu suñ bëggoon a jàpp suñ président bi moom waxaale wu ma ko waxuma la nag keneen kuñ bëgg a jàppat Sénégal gi seen intérêt fa àggagul rek seen intérêt moo fa àggagul waaye coppet lañ ko def yóbbu bërki démb gis nga ko Iran lañ attaqué di rey ay nit di leen bombarder te Iran am na capacité de riposte waaye tey jii intérêt yooyu bu ñu ko gisoon Sénégal nu ñuy def ñëw defaat ci jéngu yóbbu donc tout simplement kon nag fii ñu toll muy question bi ñu doon wax ak yeneen question yoo xam ne daf ñu concerné benn boroom xam-xam dafa wax ni
nous ne devons pas craindre de parler de questions qui nous touchent mbir yi ñun la yitteel te ëllëg ñun ñoo ci tontu ci kanam borom bi itam lu ci mën a xew te bu fekkente ni liñ ci war a taxawuñ ko it incidence bu ci mën a am ëllëg it ñun responsabilité ñoo koy gàddu bu ñu fekkee ci biir bàmmeel ba tax na urgence bi ma gis ci pénc mii mooy ñu fexe taxawal une école sénégalaise parce que amaguñ une école sénégalaise am nañ une école franco-arabe am nañ des écoles françaises am nañ des écoles arabes am nañu mais amaguñ une école sénégalaise tant que amuñu une école sénégalaise avec des valeurs sénégalaises yi ñu fiy wax yépp ngor jom supposons benn rek nit koo xam ne lu mu wax dëgg la ñu fexe ba sénégalais dootul wax lu dul dëgg sëñ bi loolu bu ñu fexee ba am ko kooku dootul wor te loolu liggéey bu rëy la boo xam ni warees na ko mën a def Paris bi am na ay réew yu ko def réussir ko kon ñun tamit war nañ ko mën a def véritablement loolu yàpp naa ni danañu dimbali asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu